genn kàddu dégg naa ko démb goo xam ne mën naa faat nit yàlla xam ne mën naa faat nit wax ko ci alxuraanul karim wax ko ci yàlla subhaanahu wa taala ñu bàyyi noonu lii du jur jàmm waroon nañoo fexe ba nga xam ne wetu yàlla dañ koy sàmm te sàmmal ko jullit ñi alxuraan ñu sàmm ko sàmmal ko jullit ñi su dee fu waay nekk mën a wax ci yàlla lu ko neex mën a wax ci alxuraan lu ko neex ba noppi ñépp ne xiim kenn yëgalu ko yaramam bul wóolu mukk yàlla sa borom bett noog mbugal alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa man wala bokki jullit yi sunu borom subhanahu wa taala bépp baat boo xam ne da koy indee ka indiwaat di ko tuddaat ci biir téeréem bi ab baat la bu am solo bu mata bàyyi xel dañoo gis ci alquranul karim ñi nga xam ne ay defarkat lañu ay baaxalkat lañu ñu yéwénal lañ sunu boroom di yëkkati seen mbir lu baree bari ñi nga xam ne ay yàqkat lañu ci kaw suuf sunu boroom di leen tuutal waaye di leen tànc waaye itam di leen wan nit ñi ngir ñu moytu leen baat bii nga xam ne mooy baatu islaax baat la bu bari lool lu mu ñëw ci alquranul karim ci ay tëggin yu bari yu bokkut loolu moo tax ñu bëgg a taxaw boo xam ne taxaw njàngat lay doon ci baat bi ci boppam xamle ko mooy lan leeral soloom leeral itam ay wàllam yi nga xam ne mën na caa nekk ak i meññatam mbokki jurit yi al islaax li muy tekki rek ci làkku arab mooy loo xam ne day naxal mbir ñu génne ko ca li wolof naan soow mi am na lu ci ñuul loolee cay ñuul da caa bokkut suñ ko seppee teg nale dañuy bàyyi soow ma mu dim soow lépp loo xam ne daa am lu ca dugg lu ca bokkut loo xam ne da ko mën a nëxal man koo yàq ñu génne ko seppi ko ba loola dellu fam nekkoon loola dëgg-dëgg mooy baatu islaax baat la boo xam ne baat bu am solo la ndax alquran soo ko doon tënk da nga naan lépp daa ñëw rek ngir di defar daa ñëw rek ngir di yewenal daa ñëw rek ngir di jagal dundu doomu aadama tàmbalee ko ci ay pas-pasam mu jagal ko ba mu yor pas-pas yu set wicc ay xalaatam mu defar ko ba nga xam ne ay xalaatiinam day tegu ci aw yoon waaye nag nga ñëw ci dundiin wi ni ñuy dundee suñu borom yàlla subhanahu wa taala li taxa jug alxuraan mooy defar ko yéwénal ko baaxal ko gis nañ ci alxuraan yàlla di lëkkale diggante ngëm ak defar muy yéwénal muy jagal muy baaxal borom bi nee na yónniwuma ndaw yi ma yónni lu may ñaar dañoo ñëw di bégle ci koo xam ne ma ngay topp boroomam waaye dañoo ñëw di xupp koo xam ne ma ngay jàdd yoon wa mu tekke na koo xam ne gëm na te yewinal fa man amana wa aslah kooko day du am lu muy ragal ca la mu dëgmal waaye du am lu muy tiisu ca la mu wan ginnaaw gis nañ ci alxuraan yàlla lëkkale diggante ragal yàlla ak yewinal mu ne yéen doomi aadama yi saa yoo xamee ne ay ndaw dañ leen a bàyyi ko ci yàlla ñëwal leen di leen jàngal ay yàlla yi koo xam ne ragal na boroomam te baaxal yewinal du am lu muy ragal du am lu muy tiit yaa bani aadama imma yatiyannakum rusulum minkum yaqussuuna alaykum ayaati fa man ittaqa wa aslaha fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun yàlla lëkkale gi muy lëkkale ngëm ak ragal yàlla loolu day wane ne lëkkaloo googu mu lëkkale ngëm ak ragal yàlla di ko lëkkale itam ak baaxal ak yewinal dañoo am ak jote goo xam ne gu rëy la yonente yi bu ñu xoolee seen woote bépp mooy defar mooy baaxal mooy jubbanti Shuayb bu mi ngi nii di wax naan yéen sama nit man day su fekkee ne dama nekk ci njub goo xam ne gu leer naññi la gu ma bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala yàlla itam wërsëgal ma wërsëg woo xam ne wu rafet la kon waruma wàcc aw yoon te bëgguma itam di leen tere nanga ba noppi di juyoo ak yéen di dem ca loola di ko def
dara taxumaa jug lu may baaxal in uridu illa al islaaha mastataat sama kem kàttan sama jubluwaay mooy baaxal sama kem kàttan baaxal seenu dundin tàmbalee ko ci seeni pas-pas baaxal seenu dundin jaar ci li nga xam ne mooy seeni jikko yi ci aju islaax mii nag muy baaxal gi te alxuraan indi ko mu fees dell ci biir dafa am ay yoon yu bari am ay wàll yu bari wàll ga ca jiitu mooy wàllu pas-pas alxuraan jox na pas-pas yitte ju rëy rëy mën nañoo wax sax ne laaye ja nga xam ne sunu borom yàlla moom la njëkk a wàcce ci alxuraan xaw na caa leeral kan mooy nit xaw caa leeral kan mooy boroomam te doomu aadama su ràññatlee ñaari yii rek mën a mucc mooy xam mooy kan moom xam fan la bàyyi ko xalaqal insaana min alaq xam itam boroomam mi nga xam ne moom da koo bind iqra bismi rabbika alladi xalaq li njëkk a wàcc alxuraan daanaka xaw naa mën a wan doomu aadama fu muy teg tànkam leeral nañ doomu aadama fan la bàyyi ko ak ñàkk soloom ak néewam dooleem ak aajoo gu mu aajoo boroom waaye leeral lañu itam boroomam subhaanahu wa taala la mu yor ci ay melokaan iqra wa rabbukal akram yi ci aju yëpp kon mbirum pas-pas mbir la mu yitteel moo xam ne yonente yëpp xaw nañoo maase ci woo nit ñi ci ñu baaxal seeni pas-pas defar ko borom bi nee na amul wenn xeet woo xam ne mas nañ fee jaar lu may yebal naa ndaw ca ñoom ndaw la bu ñëwee lam leen di sant mooy ngeen jaamu yàlla te moytu at taaxut wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ubudu llaha wajtanibu taaxut at taaxut mooy lépp loo xam ne dañ koo bëgg a jox dayo boo xam ne amuk bu dee bant bi ab bant la bu dee garab gi ak garab la bu dee xeer wi aw xeer la suñ ko bëggee jox dayo bu mu amut nag mooy di ko yaakaar mbaa ñu koy ragal mbaa am lu ñuy séentu ci moom subaa daa day soppaliku taaxut nit kii nga xam ne itam yàlla da ko yónni mu nekk ab yonent nit ku baax la koo xam ne ci tànneefi yàlla yi la bokk loolu moo tax sax yàlla dénk ko lii nga xam ne mooy bataaxelam bu rëy bii te yaatu moom itam buñ bëggee xaabaabal ci ay mbiram rek ñooña dañuy daal di soppaliku ñuy jaamu taaxut doonte yonente ba moom kenn du ko ko tuddee ndax wóote wu ca borom bi biñ xaabaabalee ci maam Isa dane ñoom de dañoo xamut waaye Isa weesuwul dib jaam bu ma defal xéewal in huwa illa abdun an'amna alayhi yonente yépp itam yàlla suñu borom ay jaam la leen tudde ci alxuraan malaaka ya ay jaam la leen tudde bal ibaadu mukramuun yonente yi léeg-léeg bu leen di tudd benn mu ne fa kaddabu abudana ñoom day wedd nañ saa jaam ba muy nuux wala mu ne wadkur ibadana tuddal ma saa jaam ñi muy ibrahim ak ña nga xam ne ñoom la maaseel di ay yonent mbirum pas-pas yitteel na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yitte ju tool ne ci nekk na maaka fukki at ak ñett yoo xam ne ci pas-pas dong lay woo nit ña ndax doomu aadama ku ko bëgg a tabax faw nga dem ca lalu ga muy fondement ba dëgëral ko ba mu dëgër doomu aadama su fekkee ne lalu googee daa dëgërut yeneen jaamu yàlla ya nga xam ne moo ca nara tegu yépp fi suuf la jëm loolu moo tax baaxal buñ ko dee wax mi ngi tàmbalee ci baaxal pas-pas si doomi aadama yi yonente yi seen yitte mooy jaamu ji leen yàlla moom i mooy sunu boroom mooy seen boroom moo tax Isa ba ko yàlla ne ndax dangaa waxoon saw nit ñu jaamu la ak sa yaay ñu jàppe leen ñaari yàlla min dunillah mu ne ko subhaanak tudd naa sag sell jombale naa la loolu man jaaduwut ci man maa yakunu li an aqula maa laysa li bi xaq loo xam dama caa amul aq mooy ak ibada jaaduwut ma di ko wax kenn ne ko man la ma leen wax rek mooy jaamu ji leen yàlla maa qultu lahum illa ma amartani bihi an ubudullaha rabbi wa rabbakum jaamu ji leen yàlla mi nga xam ne mooy sama borom mooy seen borom kon mbokki jurit yi yonente yi ci fii lañ ne woon wa ila aadin axaahum huuda qaala yaa qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin gayru wa ila thamuuda axaahum saaliha qaala yaa qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin gayru wa ila madyana axaahum shuayba qaala yaa qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin gayru ñoom ñëpp maasa nañ ci kàddu gi loolu moo tax woroom xam-xam yi nga xam ne dañoo ñëw ginnaaw bi wuutu yonente yi itam war nañoo jox yitte bu baax a baax lu jëm ci wàllu pas-pas ndax yàlla subhaanahu wa taala dafa am ñaari xam yu ko doomu aadama yi xam yoo xam ne bokkut am na genn xam goo xam ne mbooloo mi ñi ci jàng ñi ci jàngul ñëpp xam nañ ko muy ne moom asamaan moo ko bind moom suuf moo ko bind géej yi moo leen fi def
dex yi moo leen fi def mooy indi nawet bi mooy indi noor bi mooy reye mooy dundale loolu moom ñëpp xaw nañ cee maas mu am geneen xam goo xam ne dañ ko war a xam mooy gim xamle boppam te alxuraan yàlla bu ngeen seetloo ci laay mu bari lool lu ci yàlla xamle boppam moo tax ci xamee yàlla jaare ko ca foofa day xam yàlla xam gu wóor goo xam ne dundinu sell lay dund xol ba day féex lool mu amuk dal ci doon gi yàlla sa borom doon boroomam mu wóolu ko doyloo ko bokk na ci majaalaat yi nga xam ne islaax da caa war a am mooy jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa bokk ci li nga xam ne da koo indi mooy matal jikko ya nga xam ne naam am na yu fi fekkoon yoo xam ne ceddo ga donte ay ceddo lañ daanañ ko def di berndeel gan waaye itam di dimbale doomu aadama ju sonn waaye itam di taxaw ci kanam koo xam nañ koo tooñ yooyu ay jikko yu baax la woon waaye bi lislaam ñëwee daf koo mottali dugal ca li nga xam ne mooy loola buñ ko dee def buñ dee berndeel gan mbaa buñ dee taxawu nit ñu def ko ngir jëmi yàlla subhanahu wa taala bañ ko def ngir wut aw tur mbaa yee ci aju kon lu jëm ci wàllu jikko itam koo xam ne da nga jàng dara ci alxuraan mbaa nga xam dara ci histoire yonante yi war ngaa jox yitte wàllu jikko daanaka mën nañoo wax ne jikko sax mooy doomu aadama ku la gën ci jikko moo lay gën ci lépp sunu borom yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko ci sababu yërmaane du bàyyi koo ci sa borom yàlla ci nga doone ku nooy ci kanam sahaaba yi fa bima rahmatin min allahi linta lahum soo doonoon ku jàgg koo xam ne ku tàng nga kon day sahaaba yi danañu piccatiku wan la ginnaaw dem wala kunta faddan galiza al qalbi lan faddu min hawlik ne ko baal leen jéggal leen faafu anhum dee leen sàkkul ak njéggal wastaghfir lahum del diisoo ak ñoom ci lépp looy waaj a dugg wa shawirhum fil amr yàlla tagg yonent yàlla Muhammad ci jikko wa innaka la ala xuluqin azim kon itam buntub jikko buntu la boo xam lislaam jox na ko yitte lool daanaka mën nga ne boo doon rocc ci laay yi nga xam day wax ci wàllu jikko lay des ci alxuraan de xam naa ne dana bari waaye du àgg fenn fa inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun xudil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin kenn xamul ñaata laaye ñoo ñëw ngir defaral doomi aadama yi seen jikko yi waaye yéwénal itam ci diggante doomi aadama yi ndax nit moom nit rek la sa mbokkum julit léegi-léegi am aw dig wu jaar seen diggante saa yoo xamee ne am na ñaar ñoo xam ne aw dig jaar na seen diggante góor-góorlul ngir yéwénal seen diggante ngir jagal seen diggante ngir baaxal seen diggante buntu boobu buntu la boo xam ne ñu bëree bëri duñ ci bàyyi xel waaye buntu bu yàlla jox yitte la yàlla nee na kaay ma gis la ju bari ji ngeen def njariñ ñëw ci laa xayra fii kathiirin min najwaahum xanaa kaay ma gis la joo xam ne ba waa ji ñëwee da nga koo digal mu sarxe illaa man amara bi sadaqa wala nga digal ko njekk aw maaruf mbaa aw islaax bayna naas diggante doomi aadama yi dëngoo ga fa nekk xiiroo ga fa nekk ŋaayoo ga fa nekk dumóoyante ga fa nekk nga fexe ba lijjanti loola ba mu sotti ba ñoo doonaat benn borom bi nee na bu leen ma jël mukk di ma doxale seen digganteeg def mbaax bu leen ma jël mukk di ma doxale seen digganteeg def ak ragal yàlla wala taj'alu llaha urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bayna naas wàllu soxna sax boo demee ba teqali ko ak moom bëgg koo jëliwaat yàlla nee na boo koy jëliwaat day na fekk nga bëgg a defar wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalik in aradu islaha yéwénal googu dafa war a am suñu diggante ba nga xam ne duñ bàyyi saytaane muy dugg ci diggante bi loolu moo tax lislaam naan la booy wax na wax ja jekk wax ja na rafet wa qul li ibadi yaqulu lati hiya ahsan lu tax mu ne inna shaytaana yanzawu baynahum noonu bu fekkoon doomu aadama saytaane da ko man bam rey mbokkum jullitam sax yàlla ngay woo ay bokkam ci ñoom am nañ sañ-sañ ci mën a rey waa ji nga xam ne moo rey seen mbokk mi waaye borom baa ngi naan leen su fekkoon ne day mën ngeen koo baal fa man ufiya lahu min axihi shay fattiba'un bil ma'ruf nañ ko topp la mu war a joxe muy ndàmpaay topp ko ci njëkk bañ koo gëtën mbaa ñu koy gërbal fattiba'un bil ma'ruf kooku itam na ko joxe ci ihsaan wa adaa'un ilay bi ihsaan loolu lépp ci buntub defar la ak buntub yéwén googu léeg-léeg mu am yéwénal googu diggante yow ak kenn rek nga woo kenn ba mu ñëw nga ne ko sama jii day gis naa neexoo leen de te sa kilifa la de su ma sañoon day wax dëgg yàlla nga bàyyi ko xel bu baax a baax dafa mel ne joxoo ko génn gëdd léeg-léeg nga romb ko ci kër gi
daanaka doo ko bàyyi xel jàppewoo ko muy kilifa te boo génnee kat ña nga xam ne duñ say kilifa ci buntu bii ci wàllu aada ñooña ngay jox gëdda ñooña ngay kafal ñooña ngay reyal awaa téengaa jéema yéwénoog sa mbokk mi jigéen ji itam léeg-léeg nga ne ko téengaa yéwénoog sa borom kër bi ak dëkkandoo bi sax léeg-léeg nga ne ko téengaa yéwénoog sa maanaam far di woo nit léeg-léeg di wax ak moom ci buntu mel noonu buntu bu am solo la léeg-léeg itam nga di ko def ci diggante mbooloo ñaari giir yoo xam ne duñ tuddante ñaari mbooloo yoo xam ne duñ tuddante ñaari askan yoo xam ne duñu tuddante ay waaso yoo xam ne duñu tuddante ngay fexe ba yéwénal seen diggante loolu lislaam dox na ci jàngale na ci njàngale moo xam ne mu leer naññi la yow mi nga xam ne dangaa nekk ci kër gi sa soxna mel ne ko la xaw a ñàkk jubu borom bi nee na amal foo jaar ak moom ñoo ñi nga xam ne taxaafuuna nushuzahunna tàmbali nag ñoom ci fa'izuhunna na ngeen leen waar delloo leen ci yàlla ndax ay julli lañ su dee ne waar nga amul njariñ ngeen du moyu leen ca tëdduwaaya wahjuruhunna fil madaaji' mu defaru ba jekk ca guddi ga nga wan ko ginnaaw ngir lan ngir mu delluwaat ca la mu newoon ci topp la ci ndigalul borom bi subhanahu wa taala bu demee ba mënta ñàkk sax borom bi ne wadribuhunna dóor ya nag su naa ko leeral mooy dóor yoo xam ne doo laal kanam ga te itam du nekk loo xam ne day metti lool ba indi ay jafe-jafe ci aw yaramam suñu leen toppee nag fa in ataanakum jeex na fala tabghu alayhinna sabila bu ñu xoolee jigéen sax bu fekkoon daa xaw a am ñaaw njort ci borom këram ragal ne xam naa ne day mel na ne xaw na ko sobental boo moytuwul sax daa mel ne ko bëgg a wàcc diggante boobu sax yàlla ubbil na ko buntu moom jigéen ji wa in imraatun xaafat min baaliha nushuzan aw irada fala junaha alayhima an yusliha baynahuma sulha wa sulhu xayr ku ne xam ne ne soxna sañuy wax sawda ba mu nekkee ci kanam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te xaw a rafet ñaaw xaw a ñaaw tuuti ci njortam ngeen baal ma ci waxin wi ci jàpp ne mën naa am yonente bi du ko wéy di ko yor dafa wax sallallahu alayhi wa sallam ne ko man de sama ay dama ko bëggoon a may soxna Aïcha sama ay dama ko bëggoon a may soxna Aïcha te man ma nekk ci kër gi rek doo ma joxati ay su loolu ci buntu bi yéwénal la wala sax nga ne ko man de dépasse bi ma daan jox sax xam naa mën naa la ko wàcc ngir yéwénoo wa uhdiratil anfusu shuh yàlla nag nee na bakkan yu bëree dañ leen a mooñe ak suux maanaam xam loo xam ne buñ ko waxee mbir ma baax wala xam loo xam ne buñ ko defee mbir ma baax waaye dañuy xaw a mel ni ñu nay am na ñooñ li xew seen diggante ak seeni soxna genn kàddu rek mën na ko defar génn jëf ju tuuti mën na ko defar waaye dañuy li ñuy wax bangam nekk fële nga xam ne dañuy mel ne daal duñ xaw a topp seen bakkan ci fekk ci xaw a bay ni ko xaw a ubbee ko ci buntu maanaam yéwénu ak seeni soxna yéwénal googu day dem ba àgg ci boo fekkee ne yow jigéen ji da ngaa yëg ne sa borom kër day da ngaa ragal ne boo àndeek moom doo mën a taxawal li la yàlla sa borom sant ci moom ndax bëgg ci loxol yàlla la nekk mën naa am bëggoon nga ko waaye bëggatoo ko mën naa am foofu itam yàlla sa borom lu mu wax daa njàngale mu leer mooy su boobaa ndaw si am na sañ-sañu jot boppam wax ak borom këram ci njëkkam ne ko loolee nga ma joxoon ba ma dagan la loolu laa la bëgg a delloo rik waaye borom kër bi itam bu mu ko li ñuy wax koñee ci buntu boobu te su borom kër yu bëree buntu bii nii dañ ci sonal ay jigéen sonal gu méttee métti ñoom wax dëgg yàlla gannaaw li war a tax ànd am mooy mawadda ak rahma loolu amatu fa kon téegi amatu la benn njëriñ gannaaw ndaw si moom bëggatul sëy bi bëggatu ca dara ay waaye te ngaa jëfali yàlla sa borom santaane bu fekkee jox na la nga xam ne moo taxoon mu dangan la nga yeewee ko mu dem waaye ay ñaari at ñetti at ñeenti at kàddu gi nga xam ne ci sa loxo la nekk moo tax lu mu wax rek nga ne ko moom daal mi ngi noonu ñu bëri ci soxna yi ñu ngi tekk ci coono yu méttee métti yoo xam ne sëy ba bëggatuñ ca dara waaye borom kër ga itam bëgg leen a koñe ndax xam nañ ne kàddu gi ci seen loxo la nekk loolu maa ngi wax yow mi nga xam ne yaay borom kër ragalal sa borom yàlla subhanahu wa taala seen soxna da ñëw na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko saa borom kër bii day wax dëgg yàlla su fekkee ne bañ nga ma delluwaat ci kéefar bay ba nga teqale nu sikkalu ma ko ci diineem sikkalu ma ko ci jikkoom waaye daa koo bëgg a tut sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax mën nga koo jox lam la joxoon mu ne ko kay mën naa ko jox mu jox ko loola daal di sotti kenn ko ne dem seeti wa in yatafarraqa yughni llahu kulla min saati saa yoo xam ne ak teqali ko am na ci diggante ñaari way dencante borom bi kenn ku ci nekk dana la jox la nga xam ne mooy sa wërsëg ci àddina mbokk jullit yi
ci buntu bi itam bañ jëkkër di tooñ soxnaam tax na yàlla sa borom indi buntu islaax nee na ñaar boo leen yoree mbaa ñett mbaa ñeent mënoo góorgóorlu ba wàllu bëgg ga nga leen di bëgg mu mën a yam loolu mënul nekk walan tastatiu an taadilu bayna annisaai walaw xarastum waaye li nga xam ne jaaduwut mooy jeng jëm ca kenn ka ba mu fis ba ñëpp xam ko falaa tamilu kullal mayli loola lu muy jur mooy ndaw si day mujju mel ne ak kuddug ci waar gu ñu aj fenn laa hiya zaatu zawjin wala hiya mutallaqa mëni su ko jàppe borom kër ndax borom kër gi ni mu ko jàppee du ni ñuy jàppee soxna mëni su ko jàppe ku ñu wàcc itam ndax ba léegi mu ci kër gi ana lu yàlla sa borom te ci laaya jooju wa in tuslihu wa tattaqu fa inna allaha kaana gafuran rahima su ngeen yewee ne lee te ànd ak sàmm ragal yàlla ca mbir ma day da ngeen xam ne yàlla ku bari njéggal la ku bari yërmande la bokk na ci islaax ngay fekk kuy waaj a faatu mu nar a dénkaane loo xam ne daa ëpp wala mu am kum bëgg ne nañ ko jox nangam loo xam ne dana ca loru ñan ñoo cay loru xanaa ña ko war a doon nga fexe ba yéwénal diggante moom waa jooju ak ñi nga xam ne ñoo ko war a doon benn nga wax ak ñoom ne la seen baay de lu baax rek la bëgg su ngeen ko mënee jàppale ci lii mu bëgg a wéyal de daara ji mu bëgg a tabax de mbaa jàkk ji mu bëgg a tabax de loolu moom ci seen coobara la su ngeen ko bëggee itam mu yem ca la ko lislaam wax rek alxuraan nee na fa man xaafa min muusin janafan aw isma fa aslaha baynahum fala isma alayhi noonu ñaari mbooloo yoo xam ne way gëm yàlla lay seen diggante am aw dig ñëw na ci alquran borom bi ne fattaqullaha wa aslihu daata baynakum ñan la koy waxal ay kilifa ñoo xam ne ay tànneef lañ badar ba nga xamee ne xeex ba jàll na as njàppante tuuti daa am ca màng ma ña doon dàqi noonu ya ba ñu daw tax na am ñu mën a jekkul li nga xam ne moom la fi noonu yi bàyyi di ko dajale am ñoo xam ne ña nga taxaw fee di garder yonent Yàlla Muhammad di ko sàmm ba yëfee jeexee nag ba pënd ba wuri ab jàppante xaw a am ñii ne budul ko nag ñun du ngeen ci jot ndax ñoo doon dàqi noonu ya suñ leen bàyyi woon ñu wàññeeku ñii ne noo ko dajale kat ñii ne noo doon sàmm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam borom bi ne waaw léegi sax li ngeen di xëccoo génn naa ko ci seen loxo teg naa ko ci loxol yàlla ak ub yonenteem yasalunaka anil anfal qulil anfalu lillahi wa rasul yéen moom seen liggéey li ma leen sant mooy fattaqullaha wa aslihu daata baynikum ragal leen yàlla te ngeen defaroo loolu am solo la ñu bëri buntu bii dañ ci sàggan kenn wut a seetaan ñaari jullit ñuy dëngoo di dem rek sa kër boo fa seetloo ñaar ñoo xam ne duñu tuddante duñu taasante waaw amalub jataay amalal ak ñoom jataay genn kàddu ngay wax ñu defaroo loola tiyaabu ju réerée moo ca nekk sa borom yàlla nee na bu ngeen gisee ñaari kuréel ñoo xam ne lépp nañoo gëm yàlla ba noppi ab xeexoo bëgg am seen diggante na ngeen fexe ba defar wa in taifataani min al muminina iqtatalu fa aslihu baynahuma meññeti islaax nag bokk jullit yi lu bari tayaatu la bokk na ca mooy ñi nga xam ne ñoo koy def ñoo tudd ñu baax ñi ñooñu borom bi da leen a lëkkaleeg annabiyina wa siddiqina wa shuhadaa wa saalihin bokk na ca mooy day jox doomu aadama kóolute fa man amana wa aslaha fala xawfun alayhim wala hum yaxzanun day jox doomu aadama yërmaane yàlla wa in tuslihu wa tattaqu fa inna allaha kaana gafur rahima yow mi yéwénal lépp loo xam ne jëf nga ko yàlla du ko sànq inna la nudiu ajral muslihin yow mi nga xam ne yaa yéwénal na nga xam ne yàlla méngoo na say mbir wa huwa yatawalla salihin ab dëkk su fekkee ña fa nekk ñëpp seen itte mooy defar ak yéwénal dëkk ba am mbugal du leen bett mukk ci àddina wa ma kaana rabbuka liyuhlikal qura bi zulm wa ahluha muslihun waaye itam day tax ñu yelloo yàlla bàyyee noog suuf si nu am fi sañ-sañum nekk fi innal arda yarisuha ibadiya salihun waaye itam bokk na ci li nga xam ne da koy jox am réew mooy kóolute li fekk nga xam ne nit ñaa ngi ci biir dëkk bii mbaa ngi ci réew mi di wax ay toj-toj yoo xam ne mën naa yàq ay pas-pas am ñuy jug di ko defar di ko yéwénal moo xam ay imaam lañ moo xam ay woroomi xam-xam lañ nañ am yaakaar ci ne yàlla sa borom du wàcc mbugal waaye li fekk nit a ngi wax fii ay wax yu doy waar genn kàddu dégg naa ko démb goo xam ne mën naa faat nit yàlla xam ne mën naa faat nit wax ko ci alxuraanul karim wax ko ci yàlla subhanahu wa taala ñu bàyyi noonu lii du jur jàmm waroon nañoo fexe ba nga xam ne wetu yàlla dañ koy sàmm te sàmmal ko jullit ñi alxuraan ñu sàmmal ko jullit ñi su dee fu waay nekk
mën a wax ci yàlla lu ko neex mën a wax ci alxuraan lu ko neex ba noppi ñépp ne xiim kenn yëgalu ko yaramam ah bul wóolu mukk yàlla sa borom bett noog mbugal wa maa kaana rabbuka liyuhlikal quraa bi zulmin wa ahluhaa muslihun yàlla na yàlla boole ci ñuy defar yàlla na yàlla boole ci ñuy defar yàlla bu ñu yàq yàlla bu ñu yàqal kenn yàlla nañu yàlla sa borom bokk boole ci ñi nga xam ne ay defarkat la ñu doon li fekk ñu ngi dund wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin